بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw loolu ñuy sant suñu borom tabaraka wa taala ju julli si ab yonentam sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi bokk ak ñun groupe bi wala suñ kàddu mu ngi yegg ci ñoom ak fu ñu mën a nekk di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq bismillahi arrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seen mbokk Modou Kama moo leen di nuyu di leen ziar bismillah jërëjëf sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sëñ Omar Mbaye ak yi ci groupe bi ñëpp tabarakallahu waaw dafa mel ne page bi ngay sàkku ma firi ko loolu njeexintalu wax la kon faaw ñu xam wax ji fan la tàmbalee borom taqdisul ashxaas fil fikri suufi dafa wax ci page 559 ne nit yi tasawuf yi te fii ñu toll mi ngi ci jublu ñi gëm wahdatul wujud ñi ko gëm nit ñooñu dañuy am fit ci di violer ndigali yàlla yi wala di def ay tere yàlla di tere ñu nekk ci mu ne loolu nag koo xam ne da ngaa gëm wahdatul wujud moom loolu def lu xaraam du dara ci yow waaw du dara ci yow ndax su fekkee ne da ngaa gëm ne yaa féete kaw maanaam yonent yaa leen gën a kiiw ak yu ni mel noonu nangam yow doo faale kenn mu ne ci loolu nag moo tax ba ñu laajee tilimsaan yi ne ko seen téere bii di fusuusul xikam dafay wuuteeg alxuraan wala alxuraan daa wuuteeg fusuus mu ne alxuraan lépp bokkaale la seen téere wala seeni wax ñoom sufiyanke wala ñoom waa wahdatul wujud moo am tawxiid mais alxuraan moom shirk rek ka fa nekk ñu ne ko nag su fekkee ne wujud bi yépp lenn la lan moo tax jabar di dagan te rakk ju jigéen di araam mu ne lépp ci ñun daal benn la maanaam lépp dagan ñi nga xam ne ñoom lañ yiir àgguñu ci daraja ju kawe yi ñoom ñoo wax ne xaraam na ñun ñu ni leen xaraam na ñun ñu ni leen xaraam na wax jooj nag dafa garaaw lool te doon laaj firnde juy wane ne loola xissa bu am la waaw boo xam ne sikk amu ci loolu rek la waroon a mën a doon ngir nit war koo mën a indi waaye su fekkee ne luñ sikki sàkka laam luñ sikki sàkka ka ko indeeg yooyu day ki waaye borom téere bi ñëwul gëstu loolu ndax wér na am déet directement dafa ñëw rek daat ne ñii dara araamul ci ñoom jigéen du araam ca magam ju góor ja yaay du araam ci doomam ju góor loolu nag ñi ngi ko teg ci wahdatul wujud te wahdatul wujud kat yahud yeeg nasaraan yi sax gëmuñu ko léegi lii mooy li nga may laaj pour mu firil la ko loolu la borom taqdis wax ci 559 ak 560 waaw ñu ngi delloowaat nuyoo su dee lu aju ci wàllu paas bi la defe naa ne li ñu yitteel ci paas bi moom yaakaar naa amuñu si wuute man ak Modou Kama Thiaw amuñu wuute jàpp naa ne ci li ñu yitteel ci paas bi mooy daa am ab qissa boo xam ne dafa nekk ci paas boobu muy paasu
559 jàpp 560 qissa bi nag alimaam ibnu taymiya mu ngi ko màng wala cheikhana docteur Mohamed Ahmed Lo mu ngi ko indi ci contexte doon waxtaan ci waxdatul wujud nag yow mi nga xam ne yaa koy dégg te xamoo ko mooy adduna bi dara amu fi lépp yàlla waaw lépp yàlla la nit ki miir bi bant bi golo gi lépp yàlla ba kii nga xam ne mooy ibnu arabi sax nga xam ne sudul njiit la it bokk na ca njiit ya dafa ne aqadal xalaiqu fil ilahi aqaidan aqadal xalaiqu fil ilahi aqaidan wa ana ataqadtu jamia ma taqaduhu nee na nit ñi dañoo fas ci suñ borom tabaraka wa taala ay fas yoo xam ne yu wuute la waaw am na koo xam ne nii la ko gëmee nu wuuteeg na ko suñ borom santaane mu gëm ko am na koo xam ne la ko xelam mi may rek noonu la ko gëmee pas yu bari mu ne nag man li nit ñi gëm ci yàlla yëpp ni ñu gëmee lépp man gëm naa yéen gëm yëpp loolu ci gàttal mooy lii di wahdatul wujud léegi nag bi mu indee pas booba indi ay kàngam yoo xam ne dañoo fas pas booba mu daal di tarjamaal kenn ku nekk indi ay firnde yi wane ne yow mii da ngaa gëm wahdatul wujud ba muy jeexal mu tëjee gëstu booba ne dafay indi yàqute yi nga xam ne pas bii mën na ko jur muy wahdatul wujud mu tudd sa nag ne bu ñaareel bi mooy at tajarru ala muqaarafati nawahi shar'iyya mooy ak ñeme ci toggoo tere sharia yi te ku xam wahdatul wujud moom xam na ne ku ko gëmul ne dafa xam lu xaraama kuy xaraamal ak luñ xaraamal loolu mooy kon ñett fi nekk si la nettalee nag qissa bi ne ibnu taymiya rahimahullahu taala moo wax ne tilimsaani dañ ko wax ne ko alquran dafa wuteeg seen fusuus bi mu daal dina alquran kat lépp bokkaale la tawxid mi ngi ci suñ wax te nag jàpp ne moom bu ne tawxid mooy lépp leen na loolu la jublu ci tawxid alquran moom day séparé diggante jaam ak borom danaan jaam am na borom am na waaw ñoom nag dañ naan jaam ak borom amu fi lépp yàlla ñu ne ko bu dee mbir mi ni nga wax noonu la demee lu tax soxna di dagan ba noppi ab jàmbur bu jigéen di xaraam wala ab sëram di ñëw di xaraam mu ne loolu de si ñu xamul dara la waaye ñun ñi xam dara gëm wahdatul wujud ñun moom lépp dagan na si ñun kon loolu moom mooy qissa bi cheikh bi def commentaire mu ne kon ñoom ñi gëm wahdatul wujud nii mbir mi na leer ne cheikh bi waxul ne waa tasawuf ñëpp lii lañ gëm déedéet ñi gëm wahdatul wujud ci biir tasawuf ñoom la ne li ñuy déggee ci qissa bi moom waxul leen lu mooy li ñu déggee ci qissa bi xataa bu ko indiwu doon ni kon ñun dañ koy xamal suñ bopp li ñuy déggee ci qissa bi mooy ne kon ñii dara xaraamut ci ñoom ci wàllu takkante mu jeex tàkk loola nag ku koy kontoor ñaar moo am benn xamoo wahdatul wujud wala gëmoo wahdatul wujud ki gëm wahdatul wujud te xam ko kooka moom loolu du ko jaaxal waaye ki nga xam nag ne moom gëmul wahdatul wujud mën na koo weddi bu ko neexee. jërëjëf sëriñ bi bu ma yeexee dugg rek day fekk ne
wax bi moo bëri boo bëggee déglu lépp faaw mu jël temps moo tax taqayut ci heure bi am na solo waaw sëñ Omar Mbaye nag dafa wax ci audiowum bi ne ki nga xam ne moom la ñuy waxal fii ci téere bi wala boog ci fiñ toll nii mooy ku gëm wahdatul wujud mu ne nag ku gëm wahdatul wujud mooy nga gëm ne lépp yàlla xaj bi kii bi maanaam mindeef bi miir bi lépp yàlla la loolu nag man maa ngi déclaré di wax ni képp ku gëm loolu yéeféer la waaye nag ñi mu tudd moom fu mu leen mën a saxalee ne gëm nañ loolu laa bëgg a xam man loolu laa bëgg a xaar xëy na loolu du débat bi dama ko lancé nii ndax lancé woon naa fi nit défi ci Ibnu Arabi ci wàllu futuxaatul makkiya waaja ab machine am mu ne dafa yàqu ba tey jii bu machine ba jagee man maa ngi taxaw di xaar ba tey ku mën a tuumaal Ibnu Arabi ci wahdatu wujud te mu nekk lu wér loo mën a teg sa tànk ndax moom mii dégg naa ko mu wax ne Ibnu Arabi moo wax ne aqada al xalaa'iqu fi l ilahi aqaidan wa ana ataqadtu jamia ma taqaduuhu loolu bëgg naa mu wax ma fan la nekk bu dee ci futuxaatul makkiya fan la ci nekk maa ngeeg futuxaatul makkiya la xëy na yoruma ko nii ci sama kii ndax dama ci tukki laa nekk waaye daal la nekk ca futuxaatul makkiya moom du loolu aqada alxalaa'iqu fi l ilahi aqaidan wa ana shahidtu jamia ma taqaduhu wa ana shahidtu jamia ma taqaduhu moo fa nekk léegi nag ñu xool shuhud mu'taqadaat nit ñi mooy lan loolu beneen débat la dama bëgg rek nga xam ne bu fekkee da ngay roy ci say sëriñ ndar ngaa sosal tasawuf sos yu bari yoo xam ne kenn du ko mën a régler parce que ñoom la ñu wax loolu nekkul ci téere yi waaw muy Ibnu Taymiya nag muy keneen ñoo ci yem koo ci gis rek mën naa sosal tasawuf sos yi ne weng yoo xam ne maanaam kenn du ko mën a weddi ne lii aw sos la te amul benn téere ci téere boo xam ne mën nañ ko fa génne bokk na ca li ñu wax ne kon li ma bëgg a wax mooy li ñu gëm xëy na bañ a guddal audio bi li ñu gëm te mooy wahdatu wujud ñoom loolu amul ci tasawuf gëmuñu ko léegi nag nañ song xissa bii ñu nekk nii pour ñu xam fan la dëgg ji féete waaye li ñu gëm ñoom gëm-gëmu kéeféer la ñi ngi koy taqal tasawuf nag waaye acca ñu dem ca ba mu leer nag waaw Sëriñ Babacar waaw man damay saxal ne wax ji docteur Ahmed Lo jëfandikoo na al amaanatul ilmiya muy li nga xam ne wóoru ci xam-xam loolu la laaj moom jëfandikoo na ko ana nu mu ko jëfandikoo mooy moom waxoon na bi muy bind téere bi ci page bi nga xam ne mooy page 19 dafa leeraloon lu am solo ndax dafa waxoon ne walam anqul min masdarin wasitin illa ida kaana al masdaru al asilu mafqudan aw maxtuutan walam yumkin al wusulu ilayhi nee na léeg-léeg dinaa dem ca téere ba directement toxalee fa waaye léeg-léeg ma toxalee ci ku toxalee ca téere ba nga xam ne moom mooy ndey ja nee na nag loola ay mbir mën naa tax ma def ko amaana téere ba ndey ja dafay nekkatul amaana dañ koo muulul nee na xatta amaana dañ koo bind ci làkk boo xam ne fahmuma làkk wa te sax su loola xewee bu fekkee ne am na tarjama am na fu ñu ko leeral danaa fexe ba jëli ko daal di ko indi léegi nag bi mu ñëwee fii mu ne ñu wax ji mi ngi ci ñetti téere yooyu nga xam ne mooy téere Ibn Taymiya yi waaye taxut gars yi doy looloo la ñu ne déedéet Ibn Taymiya
téeréem yi téere la yoo xam ne du masdar suufi maanaam du référence suufiyanke ñu ne leen loolu ngeen bëgg a ilzam borom téere bi loola moom leeraloon na ko ba noppi kon bu yeboo jàll ci leneen léegi nag mu des nag ñu war a argumenté ne lii mu ngi ci téere ibnu taymiya yi dellu nañ ca béréb yam wax fekk nañ ko fa ñu ne amati nañ beneen problème ñu ne problème bu ngeen am ñu ne ñun kat liñ fekk foofu mooy wa haddathani siqatu ku wóor nettalil nañu waaye ñu ne leen léegi bu ngeen jotee ki nga xam ne moo ko nettalil ibnu taymiya léegi su boobaa lan mooy doon seen taxawaay ñu ne kooku lañ bëgg a xam kooka alhamdulillah xam nañ mooy kan ibnu taymiya waxal nañu ko ba mu leer bi mu waxee ne wa haddathani kamaluddin al maraghi kamaluddin al maraghi moo ko nettal ibnu taymiya loolu mu ngi ci téeréem bi nga xam ne mooy majmu fatawa juzu saani bi ci page bi nga xam ne mooy 245 fa la nekk kon kamaluddin al maraghi moomu li yéemi ci mbir mi mooy moom ab sufiyanke la te moom moo nettali ne moom kamaluddin al maraghi moo nettali comme ibnu taymiya nim ñu ko nettali le nee na wa haddathani الشيخ العالم العارف كمال الدين المراغي شيخ زمانه أنه لما قدم وبلغه كلام هؤلاء في التوحيد قال قرأت على العفيف التلمساني من كلامهم شيئا فرأيته مخالفا للكتاب والسنة فلما ذكرت ذلك له قال القرآن ليس فيه التوحيد بل القرآن كله شرك ومن اتبع القرآن لم يصل إلى التوحيد فقلت أفر بجيخ دفني sëriñ bu baax boobu muy Kamaluddin al Maraghi nga xam ne mooy sëriñi jamonoom loolu nag boo ko déggee tazkiya la moo ma nettalil ne moom moo jàng ci afifi diin ak tilmisaani dara ci seen wax yi nee na ma gis ne wax jooju dafa uteel alquran ak sunna ma ne ko lii de daa uteel alquran ak sunna mu ne alquran tawxid nekkut fa di alquran yëpp shirk la ku topp alquran doo yegg ci tawxid kon kii moo nettalil ibnu taymiya wax ci léegi nag xatta xadiisu yonent bi alayhi salaatu wassalaam nii lay saxee mooy dañuy indi ab sanat dama naan diw ci laa déggee diw moo ma déggee ci diw diw mii déggee ci diw léegi ibnu taymiya rahimahullahu taala moom moo wax ne dafa déggee ci Kamaluddin al Maraghi Kamaluddin al Maraghi moo wax ne moo dégg noppam ak noppu tilmisaani fi mu ne nag wax ji moom pour weddi ko benn ci ñaari anam rek les ko mën a weddee benn anam bi mooy nga xadxu ci Kamaluddin mi nga ne Kamaluddin mii kat nit la koo xam ne daanul wax dëgg su boobaa ñu daal di la nangul ne kon moom daanul wax dëgg kon xista bi waree su ko jëlee ci moom loolu du problème wala boog nga ne Kamaluddin mi mosta gisante mosta daje ak ibnu taymiya wala mosta daje ak tilmisaani te ñaar yi yëpp amul ci benn boo xam ne mënees na koo wax amul ci benn boo xam ne mënees na koo wax daje naag ibnu taymiya daje naag tilmisaani te nit la koo xam ne boroom xam-xam ne dañ koo tazkiya dañ koo sellal wax ne ku baax la ku jub la taraajim yi ko tarjama yëpp loolu nga fay fekk. kon su ko defee mu mel ne li ñuy njëkk a tontu mooy wax ji mu wax ne boroom taqdisul ashxaas moo ko wax ci page 19 wala yu mel noonu ci ne duma toxalee lu dul ci sufiyanke yi ci seen bopp loolu nag manhaj bu baax la maanaam booy tontu ay nit nga dem ci seeni cosaan ci seeni masdar toxalee fa kenn wërta toxalee ci keneen kuy ŋàññi léegi nag ba mu ñu waxee lool nag ñu bëgg lool kontaan mu ne nag léeg-léeg du ma gis masdar bi nga xam mooy masdar asil bi
damay toxalee ci koo xam ne dafa dox ci diggante bi wala boog masdar bu dox ci diggante bi masdar wasit léegi masdar wasit bi mooy lan ak lan ngay toxal ba jël ko ci diggante bi est-ce que xikaaye bii ñu nettali dafa nekk ci benn téere sufiyanke boo xam ne dañ ne téere ba di mafqud la loolu amul est-ce que dafa nekk ci benn téere boo xam ne dañ ko bind ci beneen làkk loolu amul est-ce que dafa nekk ci téere boo xam ne am na waaye moom jotewu ca loolu tamit amul est-ce que daf koo gis ci menn mbindum tilimsaani loolu amul lan moo am mooy xisa bi nettali la nettali du masdar de nettali la benn waaye ne maa ko gis loolu rek la loolu nag bokkut ak la mu doon liir kon na génn foofu ñaareelu mbir bi kon fii nettali buñ nettali taqal ko benn waay koo xam ne ci tasawuf la bokk ñu koy wax afifu diin ak tilimsaani li waroon a am ci ndorteel li mooy ñu xamle kan mooy afifu diin ak tilimsaani ba pare loolu moo waroon a am mais comme tëb nañ ko man itam dinaa ko tëb waaye waajoon naa loolu afifu diin tilimsaani ci biir téere yi lan lañ wax ci moom waaw lan lañ wax ci moom ñu xool ba xam kooku est-ce que mënees na ko tuumaal lu ni mel wala déet benn téere yi tilimsaani ci boppam lan lañ ci mën a am ñu ne ñun de mën nañoo am téere bu ñuy wax manazilu saairin am na fi ñu ne manazilu saairin est-ce que ku ko liir di nga ci gis luy wane ne waa jii de moom daanaka moom waxdatu maam dafa gëm ne miir bi yàlla lépp ye kalbu al kalbu wal xinziir wal xawma lan nangam yëpp kii la est-ce que mën nañ ko faa gis duñ fa gis loolu tawxiid lañ fay gis turu yàlla ye mu koy rafetal ak di wax ci nit ki dafa war a daw li yàlla xaraamal ak yu ni mel loolu la ñuy gis ci téere moom tilimsaani te loolu wuti nag nettali bi te téere bi téere bu wér la jóge ci moom nettali bi nag kan moo ko wax des na benn ibnu taymiya ko wax te bu waxoon ci tasawuf lu ñaaw kenn du ko jële noonu loolu moom na tege ne waaw bu waxee ne keneen a ko nettali dañoo wëri keneen kooka kon ñun amuñu ak ibnu taymiya wax de ki nettali kam ne moo jële sax kooko dee sa wër mooy kan lii mooy asaasu mbir bi ba pare buñ ko ci wëree nag duñ ci gis loo mën a commentaire ne fa haulaay naas loolu mënta nekk yow kay da nga naan kon xisa bi naa ko teg nee ma ñëw tey nag dafay bis boo xam ne ñëw ci ibnu taymiya lim mën a waxal tasawuf te boo ko seetee du nekk doona maam ay njuumte la ak ay tuumalaate yu amul benn asaas layal loola am naa ci lu bari bu fekkoon ci ibnu taymiya rek la ñu war a waxtaane loolu mën naa la indil ay wax yoo xam ne dara amu ci te ko tuumal ay nit loolu moom am naa ci lu bari mais loolu taxumaa jóg tey te loolu itam taxul a jóg débat bi waaye tilimsaani ci boppam moom am nañ ay téeréem yoo xam ne mi ngi nii téere bii ma wàcce moo ko taalif manazilu saairin ñu ne manazilu saairin bii nag ndax wér na ne moo ko taalif ñu xool wenn wér na ne moo ko taalif manazilu saairin lan la ci waxtaane tawxiid ak yàlla ak comme ni ko ibnul qayyim sharxawee moom itam noonu la ko sharxawee moom tilimsaani te sharxa ba itam doo ca gis looy xamee ne kii kalbu ak xinziir ak yëpp la def yàlla de loolu amul ci téere ba waaw koo xam ne am nga téere masalan sëñ Touba ñu koy tuumal ne sëñ Touba daa gëm nangam loo xam ne lu bon la wala alaaji Malik daa gëm nangam loo xam ne lu bon la nga xool ay téereem gisoo ca loola te lale ab nettali képp la nooy def léegi da ngay sànni téere yi daa ti gëm nettali ba lu waa ji wir kenn du ko jël bàyyi lii mu bind nii ba ko fi foofa téere bi ci boppam am na qiraa maanaam liir nañ ko ci kanamam mu joxe ci ijaaza kam doon jox ijaaza lii la ko bindal ne ko ne ijaazaal naa ko pour mu riwaayaal lépp loo xam ne jóge na ci man te wér moo xam wesar la wala way wa ma waafaqa shariata al mutahara mimma nusiba ila ismi kooku gëm na ne tawxid ay waxam mooy waxi tawxid gëm na ne alxuraan sharia mooy lan sharia mooy alxuraan ak sunna mu ne lépp lu dëppoog alxuraan ak sunna nga ñu taqale ko ak sama tur xamal ne loola kon mën nga koo jël kon lam la bëgg a wax mooy loo gis ñu ne leneen la lu dul alxuraan du sunna xamal ne sori naa loola
te lii kat téeréem la boo xam ne mi ngi ko ijaazaale bi mu nekkee Dimashq li ma musta dégg Omar Mbaye wax ko mooy xissa bi fan la amee xissa bi Dimashq rek la mën a amee ndax Dimashq la Tilimsaani nekk Dimashq la Ibnu Taymiya nekk Dimashq la Kamaluddin al-Maraghi nekkoon te Dimashq nag la defee ijaaza bii de boo koy xool 670 la def ijaaza bi 670 la def ijaaza bi nga xam li teemu faatu bareetul ci la def ijaaza bii kon nag kii mëneesu la bàyyi lu mu wax nii dem di jëli nettali léegi nag ma défiyewaat leneen mooy nettali bi wérul nettali bi xaaju la wér léegi nag li war a ñëw mooy moom Omar Mbaye mu indi lim jàpp ne moo tax nettali bi wér nettali bi fan la mën a wére ak naka la wére na ko indi maa ngi koy xaar te bu ñëwee ma damm ko. macha allah barakallahu fiik Cheikh Modou Kama macha allah am na solo waaw Seydou Omar Mbaye déglu nga audio Cheikh Modou Kama yi looy tontu rawatina nag audio bii ma teg sama loxo dafa mel ni lim fi jotoon a lal ci mbiru nettali boobu noonu ci Kamaluddin mu nga xam ne moom la ñu wax ne moom noo jëlee ci Tilimsaani mu ñëw nettali ko ki nga xamante ni mooy Ibnu Taymiya moom dafa ba weddi ne loolu dañ ne rek nit moo nettali dafa mel ni kon lay wi moom des naa dëgër looy tontu ci loolu. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi maa ngi ziar ma jooyanti tuuti ci sa wax ji rek xam naa da nga juum mooy man waxuma ne Tilimsaani Ibnu Taymiya dafa nettali rek waaye tuddul kii déedéet ci man Tilimsaani xissa bi Ibnu Taymiya nettali na ko 11 fois ci biir téeréem yi 7 fois nettali na ko ci biir majmuul fatawa kon xam naa bu baax affaire bi nu mu demee am na ci côté boo xam ne dana xaddasini siqa wala xaka siqaatu nangam am na yoo xam ne du am loolu am na boo xam ne day am xaddasani Kamaluddin al-Maraghi d'accord naa ci loolu lépp d'accord naa ci weddiwuma ay tur de loolu man dama saxal tur bi léegi nag ñu dem na indi lii wone ne wér na lii wone ne sax Tilimsaani gis na ku ñuy wax Kamaluddin al-Maraghi ak mu xamal ñu Kamaluddin al-Maraghi mooy kan ndax Kamaluddin du tur Maraghi itam du tur wa lan mooy aw turam ak lu ko jokkale Tilimsaani loolu la war a indi maa ngi jégalu ci audio bi ma yokk mais li nga wax moo tax ma dugal ko. salaamaaleykum wa rahmatullah waaw sëriñ Babacar léegi man damay sàkku pour ma mën a tontu audio yi passé wax yi ci nekk yëpp damay sàkku ngeen may ma ñetti audio yi 3 minutes après su ma paree moom su bëggee dajji li ma wax amul problème mais may leen ma ñetti audio yoo xam ne audio bu nekk 3 minutes lay doon incha allah. waaw fi may dalee rek mooy faradiyaat yi nga teg noonu ci li nga xam ne moom la cheikh bi waxoon ne day toxalee ci ku toxal su fekkee ñetti yële mu teg amul nga junjaale ne yow téere bi wala xissa boobu ndax daa am beneen téere bu mu nekk aha kay xissa baa ngi ci beneen téere di ko firndeel lii Ibnu Taymiya nettali mu di ko firndeel kaay fii ci ad-durarul kaamina fi a'yaanil mi'ati saamina bi muy tarjamaal Kamaluddin al-Maraghi bi mu koy tarjamaal dafa ne mooy Omar ibn Ilyas ibn Yunus al-Maraghi Abul Qasim as-Sufi ki nettalil wax ji Ibnu Taymiya moo tudd noonu kon ab sufiyanke la mu wax taarixu juddom ak yooyu ba noppi am lu am solo lu mu ca teg mooy dafa jëlee ci alimaam Zahabi
gannaaw boo xamee ne wax na ci moom wax yoo xam ne yu rafet la dafa jëlee ci al imam Dahabi mu ne kaana cheikhan xasanan salihan xayran lahu xadun min al ishtigal góor la woon goo xam ne ku rafet la woon ku baax la woon ku amoon ak góorgóorlu ci sàkku xam-xam la mu daal di ne waxakaa lana annahu jaalasa qawaajan Nasiruddin at-Tuusi toog naa ku ñu wax Nasiruddin at-Tuusi wa xadara durus Afif at-Tilmisaani teewee na durusu Afif at-Tilmisaani fa xakaa li annahu qaraa alayhi fi lmawaqifi linnafri fa jaa mawdiun yuxaalifu ash-shar'a fa xaqaqtuhu alayhi nee na bis da doon jàng téere bi ñuy wax mawaqif linnafri am ca béréb boo xam ne dafa wuteeg sharia nee na ma enquête ko topp ko sonnal ko ci mu ne ma bu fekkee da ngaa bëgg in kunta turidu an taarifa ilma alqawmi fa xudi alshar'a walkitaba wassunna fa luffaha watraha qaala fa maqatu wanqataatu anu min dalika al yawm mu ne ma bu dee nag da nga bëgg xam-xami gaaya ñum jublu ci gaay mooy wahdatul wujudi da ngay jël alquran ak sunna ak sharia nga leem ko ci morso nga sànni ko ci mbalit mi Kamaluddin ne loolu moo ma xaajaleeg Afifuddin Tilmisaani ndax depuis keroog laa ko bañ kon xissa bi ba tey da nga koy fekk foofu leneen li nga wax nag ne ñoom ñëpp fële lañ nekkoon dafa mel ni audio bi leneen li nga wax ne ñoom ñëpp Misra lañ nekkoon dafa mel ni xaw ma ñoom ñëpp nga ne Dimashqa lañ nekkoon Dimashqa nga ne fa la Afifuddin nekkoon fa la Ibnu Taymiya nekkoon fa la Kamaluddin al-Maraghi nekkoon sëñ bi juum nga de juum nga bu baax a baax kaay nga dellusiwaat fii ci téere bii di ad-Durarul Kaamina fi a'yaani al-mi'ati thamina dafa bi muy tarjamaal Kamaluddin mi nee na wa jaawara qabla dalika bil qudsi 30 sana def na mujaawara fanweeri at ca Misra ci Quds muy baytul maqdis wa aqaama qablaha bi Misra 15 sana sax na ca Misra lu jiitu loola fukki at ak juróom yaa ngi dégg bu baax kon kii nekkoon na Misra ndax loolu wala yow loolu xamuloo ko xamoo ne nekkoon na Misra xanaa war ngaay gis boog Ibnu Taymiya ne moom nekkoon na Misra yàgg na fa tëj nañ ko fa ay kaso am na fa ay duruus yu bëree bëri ba téeréem bi ñuy wax muxtasaru fatawa al misriya xanaa téere boobu gis nga ko loolu kay lam lay firndeel mooy Ibnu Taymiya moom it nekkoon na foofa Afifuddin Tilmisaani fekkee jàng nga taarixam kay war ngaa xam ne nekkoon na Misra moom itam nekkoon na Misra kon ñii fi ñu mën a dajee dafa bari bu dee baytul maqdis la foofu ci ardu Sham la bokk bu dee Misra la ñoom ñëpp ku nekk dugg na Misra ba li wér sax mooy Afifuddin Tilmisaani lii waaji di nettali ci moom nii ne dafa doon teewee ay darsum comme ni ko Ibnu Hajar waxee si Durarul Kaamina loolu mu ngi nekkoon fee nga xam ne moom mooy Misra ndax Afifuddin Tilmisaani daan na fa lal ay dars waaye dafa mel ni yow liiruloo jotuloo liir biographie ki nga xam ne moom mooy Afifuddin Tilmisaani ndax ni ko noonu di nga xam ne nekkoon na Misra te daan na fa am ay darsu te kii nga xam ne moom mooy Kamaluddin al-Maraghi moom itam dafa nekkoon Misra lu jiitu muy ñëw Quds muy baytul maqdis am fa fukki at ak juróom comme ni ko al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu taala waxee léegi nag li ma lay daanelee mooy gis nga nettali fii tey réewum Sénégal mii ñaata nit ñoo fi toog ba mu yàgg kenn ne sëñ Tuubaa nee na nangam kenn ne Alaaji Maalik nee na kenn ne diw nee na diwa ko nettali ba mu àgg ci kooka mu wax dara loo xam ne boo demee ca téeréem ya moom doo ko fa fekk te sax man danaa la indil yow li ngay wax noonu daa la ko indil lu lay firndeel na la Tilmisaan da doon wax wahdatul wujud da ko doon wax loolu dinaa la ko indil léegi ci kanam mais li ma la bëgg a wax mooy lii pour nga yàq xissa bi moom lenn nga mën a def benn nga ne Kamaluddin al-Maraghi du nit ku màndu du nit ku jub waxam waree su koo gëm wala benn nga ne mosu la gisee ak Ibnu Taymiya mosu la gisee ak Afifu Tilmisaani te loolu da nga koy argumenté da ngay indi ay masdar yu koy wane man wan naa la luy wane ne ñoom dajee nañ. léegi nag pour jëkkalante ak waxtu wi
dañuy tontu ci li mu wax maanaam faaw ngeen jàngataat docteur Lo li mu wax ci page 19 li mu wax ci page 19 mooy buy naqlu du tëb rek gis benn téere nii ci tasawuf di ca naqlu déedéet ca seen masaadir yi nga xam ne aksara shuyuan wantishaaran ca yooya te itimaat ko ca yooya lay kii waaye yi nga xam ne tamit ay yu yamamaay la ci suuf yu mujj yi yooyu itam du ko bàyyi dana ci laal tuuti waaye ca yële daal lay déparé yële nag lay song diggante ba su ci gisul maanaam su fekkee mënul accéder ca foofa day naqloo ku nekk ci diggante bi koo xam ne nee na masalan ibnu arabi nee na ca futuxaat mu jël ko ca kooka ndax munta àgg ca futuxaat masalan mais lii lépp waxu ko ci yeneen masdar de masdaru tasawuf ci lay sukkandiku la bëgg a wax waaye masdar wasit du caageen day nekk masdar beneen buy naqdu tasawuf mu jëli ko loolu ab junj la woon ci affaire bi ngeen xoolaat affaire bi bu baax a baax a baax dégg nga léegi nag ñu ñëw ci li nga wax nee nga am na ci beneen téere bu mu am masalan ibnu taymiya indi na ko loolu xam naa ko waaye ibnu taymiya indi ko nag day tax sax ma dàq ko léegi nag faaw nga wuti keneen ibnu taymiya nee na kamaalu diinil maraaxi moo ko indi wax naa la kan mooy kamaalu diinil maraaxi nga indil ma tarjamaam ci addurar alkaamina fi ayaanil mi'ati thamina ñu seetlu leen nee na Omar ibnu Ilyas mooy kamaalu diinil maraaxi moom nag suufiyanke la mën naa nekk moom nag mi ngi gane àdduna 643 ci la gane àdduna waaw Azerbaïdjan la gane àdduna te maanaam kële nekkul Azerbaïdjan nu mu tuddati Tilimsaani nekkul Azerbaïdjan Tilimsaani mi ngi Dimashq kon faaw waa ji ñëw Dimashq kañ la ñëw Dimashq nag mu ne qadima Dimashq sanata maanaam 729 maanaam 729 la ñëw Dimashq 729 fekk na Tilimsaani faatu ba mu am lu mat fanweeri at daanaka Tilimsaani mi ngi faatu boo ko xamul Omar Mbaye 690 kii mi ngi ñëw Dimashq 729 te bi muy ñëw Dimashq am na juróom-ñett fukki at ak lu teg kooka ma ngay jëm ca naax lañ daan wax kooka dafa am axara ba kenn du jël ay waxam léegi kooka daanaka daloon na ko te ba muy ñëw sax fekk na Tilimsaani faatu na ba mu am fanweeri at loolu boole ko ci yi nga xamul woon nga boole ko ci loola léegi nag bu fekkee ne dangeen gëm ne nit mën naa faatu fanweeri at mu ñëwaat xuloo feeg nit bañ mën ko caa takfiir nga wax ma loolu. waaw bu dee li nga wax nag ne Tilmisaani mënee su ko gisal wax joo xam ne da cay wax wahdatul wujud kay loolu bari na trop demal ci sharh fusuusul xikam danaa la dugalal page bi léegi mu ngi nekk 109 bi mu toppee sëriñam bi nga xam ne mooy kuyu wahdatul wujud muy ibnu arabi nga xam ne bépp xeetu weddi yàlla wax na ko ci fusuus bi bépp xeetu weddi yàlla page bi ma la jox nii maa ngi la koy ñëw dugalal dafa doon firi nit yonent yàlla nuux ñi bi leen borom bi tabaraka wa taala labalee ibnu arabi weddi ne lam leen def noona du labal Tilmisaani ñëw dëggal ko ne summa axada yuazimu aqdaara man qiila fihim mimma xati'atihim ughriqu te mooy niti nuux ñi mu ne anil xati'ati bil xatwati allati xatta bihim ila buxbuxati bahri alfanaa'i fi llah fa garaqu fi dalika albahr fa xasala lahum alilmu billahi taala min ayni alxayaati fihi fa udqilu naaran fi ayni almaai wa innama summiya annaaru aynu almaai li anna alshuhuda yaxtadi dalika page bi waxi Tilmisaani laa lay waxal moom moo wax ne nit yonti yàlla nuux ña nekkul ne yàlla da leen labal ci am mbugalum safara de déedéet ci géeju fanaa u jeex ci yàlla si la leen labal moo tax bañ duggee ca géej gi rek dañoo far nekk ñoo xam ne ni ñu xam yàlla lañ
dañoo far nekk ñoo xam ne ñu xam yàlla lañ mu daal di nettali ne Nafri dafa wax ne yàlla damaa taxawal awqafani fi naari fa raaytu jiimal jannati jiimal jahannam yàlla daf maa taxawal ci safara ma gis jiimu aljana muy jiimu jahannam fa raaytu ma bihi yu'adzabu ayna ma bihi yan'amu wala yun'am dégg nga mu ne ma gis ne li yàlla subhanahu wa taala di mbugalee loola mooy li nga xam ne ni moom lay xéewalee waaye li ma am soxla dëgg-dëgg mooy tilmisaani dafa xam ne li mu wax ni ëpp na mu daanelee wax ji li mu ne fa hada al maana yajuuzu an yuxmala alayhi fi madhabi suufiyati qawluhu taala mimma qati'atim ughriqu fa udqilu naara wa laysa dalika bi jaizin ala madhabi al ulamai radiyallahu anhum mu ne wali min jumlati qasidatin fi hada al maana nee na lii moom di ko wax di wax nit yonent yàlla Nuux ñi yàlla da leen labal ci am ndox sa lañ doxee xam yàlla yàlla nekku na da leen mbugal ak nangam nangam mu ne lii moom ci sharia moom waree su koo wax waaye bu dee ci madhab waa tasawuf su boobaa wax ji dara nekku ci. démb itam dégg naa la nga ne taalibeb Tilimsaani la woon moom Kamaalu Diinil Maraghimi loolu amul waaye loolu tamit bokku ci débat bi ndax waxoo ko fii waaye dama ko bëgg a jooyantewaat rek kii taalibeb Baydaawi ba nga xam ne mooy borom tafsir ba anwaaru ta'wil xaw ma asraaru ta'wil wa anwaaru tanzil xaw ma nu mu tuddee tafsiru Baydaawi mooy sëriñu Maraghimi Kamaaluddin Maraghimi waaye nag ci tarjama bii moom mënu cee gisanteeg waa ji muy benn ñaareel ba tarjama yi dafa wax ne Zahabi wax na ci mu'jamam mooy lan mu'jamu shuyuux bu Zahabi mu'jamu shuyuux bu Zahabi tarjama Kamaaluddin Maraghimi amu ci léegi war nga lijjanti fan la ko amee ñetteel bi ci li ko Ibnu Taymiya nettali yépp daf ne fusuusul xikam lañ ñëw fekk ko mu koy jàngale fii nag ci xikaaya bi daf ne mawaqifu nafri moom la doon jàngale loola itam itiraab boobu nga lijjanti ko ma door a ñëw ci deuxième audio bi. xam nga démb da nga ne xadima ma démb da nga ne ñëw na Dimashq bàyyi ci xel démb yaa ne ñëw na Dimashq ndax Ibnu Taymiya Dimashq la nekkoon xanaa léegi nga xam ne nekkoon na Misra yow yaa ne Dimashq la ñëw moom Kamaaluddin Maraghimi ndax lan kële nga xam ne mooy Ibnu Taymiya Dimashq la nekkoon yow yaa wax lii léegi ngay door a xam ne mosoon nañoo tase Égypte te mosoon nañoo tase Égypte xam nga kenn du ko wax noonu sànni da nga koy layal lan mooy wane ne Égypte lañ tase lan mooy wane ne Tilimsaani ba mu nekkee Égypte daa am lu mu gëmoon ak gëm-gëm boobu lan moo mbir mi du noonu di sëñ bi Tilimsaani fan la wahdatul wujud gi ngay wax nii fan la ko dugge fan la ko nettalee waaw Tilimsaani mi nga xam ne moom mooy jàngale ci Dimashq di wax lu wuuteeg wahdatul wujud di ko dajj kooku mooy ka waxoon wahdatul wujud ca Égypte moo nekkaat nii même bu doon looloo am fan la ko war a fan lan lañ war a jël lu mujj wala lu njëkk te bàyyil xel gëstukat lañuy wax gëstu mooy nga dem xooli ba xam wér na wala wérut nag day laaj méngale kook ay waxam yi nga xam yow waaye Ahmed Lo sax xamu ci dara ndax wax na ci téere bi ne benn téere Ibnu Tilimsaani kenn tabaxu ko kon ci fii waxu mu'jamu shuyuux soxla naa ko nga indil ma page bi nga xam ne ca la loola nekk loola muy benn bii nag mawaqifu nafri bële fusuusul xikam ban moo ci Égypte ak bay Dimashq war nga koo leeral yow xam nga xisa bi daa jaxasoo ci yow ba léegi mënu ko lijjanti dañ naan la téere dangam la doon jàngale jékki-jékki ñun la téere ñangam la doon jàngale te kenn nay wax de muy Maraghimi ñaari nettali yépp wér na naka la wéree
gisante nañ yaa indi sa tarjama gi loola mënut a nekk mënuñoo gisante waaw léegi nag bàyyil xel ne lamma qadima la wax ci ibnu taymiya ba mu koy nettali ba muy nettali waxu maraaxi yi daf ne wa haddathani alcheikhu alaalimu alaarifu kamaluddin almaraaxi cheikhu zamanihi annahu lamma qadima fan ñëw fan bi mu ñëwee Égypte wa balagahu kalaamu haulaay kon Égypte lañ dégge woon wàllu wahdatu wujud wala Dimashq ak bu ne kon xaratu kon du woon ci Égypte la ko déggee ndax moom dafa ñëw rek bi mu ñëwee la wax loola kon fan la déggee xisa bi waaw sëriñ bi damay leeral benn mbir wax pour nga mën cee sukkandiku ba mën caa isdaar ab benn atte nga ne ñii dara araamul ci ñoom bala ngaa war a mën a commentaire loolu day fekk wax ji daa wér ba pare day fekk wax ji ci gëstukat nag mënoo fekk nit ku bind lu baax ñu nettalil ko ay saaga nga jël saaga yi bàyyi liñ bind loolu moom gëstu nangu ko beneen bi buñ ne laa diwa ko wax waroon ngaa gëstu fan la loolu amee est-ce que ñoom ñaar ñi ci tarjama yi nekk ci téere yi mënuñoo daje tarjama yi nekk ci téere yi 61 ci la Tilimsaani jóge Égypte ñëw Dimashq 61 ci la Ibnu Taymiya juddu maanaam Ibnu Taymiya bi muy juddu at moomu la Tilimsaani ñëw Dimashq léegi waa ji moom 43 la gane àdduna ci Azerbaïdjan kañ la war a mën a ñëw Égypte kañ la war a mën a ñëw Égypte bay jàng ci boroomi xam-xam bay nangam ak nangam bu amee ñaar fukki at ci lay ñëw di weranteeg borom xam-xam yi maanaam Omar Mbaye moo amul wenn lay wax ne mën naa teggi ne affaire bi Égypte la mën naa saxal ne Égypte la wala mu teggi ne Dimashq la woon amu ko lamma qadima na ma ko firil ba mu ñëwee fan bi mu ñëwee Égypte léegi bu fekkee dafa ñëw Égypte nettali dara loola du ci Égypte la amee kon loola amee na feneen lamma qadima kon qadima Shaam ba mu ñëwee Shaam ba mu ñëwee Dimashq la nettali dara ba mu ñëwee Shaam la nettali loolu léegi nag kii ba muy ñëw Shaam waaja faatu na ba pare waa ji faatu na léegi nga nit faatu fukki at nga ñëw nag Dimashq ñu ne nangam ak nangam fekke na ko Ibnu Taymiya dafa taseeg Tilimsaani dafa taseeg Kamaaluddin Maraaxi Kamaaluddin nettali ko benn mbir boo xam ne déggoon na ko fekke woon na Tilimsaani nangam ak nangam loolu day laaj lay fan lañ dajante fan lañu daje. waaw sëriñ Babacar léegi dama bëgg a laaj Modou Kama Thiaw dama ko bëgg a jubale laaj bi ndax moom xam na ne Afiifu diini Tilmisaani dafa nekkoon Misra Kamaaluddin al-Maraaxi dafa nekkoon Misra Ibnu Taymiya nekk na Misra ndax moom xam na maalumaat yi wala xamu ko waaw dama bëgg nga jubaleel ma ko laaj boobu mu tontu ma ko daal. dinaa sawar lool ci tontu loolu sëñ Omar Mbaye Tilimsaani nekk na Égypte loolu man doo ma ko jàngal Tilimsaani nekk na Égypte loolu kenn du ma ko wax man doomam ju ñuy wax Achabu Zarif xam naa mosoo ko dégg boo moytuwul waykat wi ci ñi dàq way la bokk Chabu Zarif Shamsuddin Muhammad lañ ko dégg kooku Égypte la juddoo mook Ibnu Taymiya doomu Tilimsaani la wax de ak Ibnu Taymiya ñoo maase 661 ci la gane àdduna moom doomi Tilimsaani jooju di Chabu Zarif ba mu ganee àdduna nag ñu teg ca tuuti lu matul at la la ñëw ak njabootam yépp ñëw dëkk si Dimashq la siiwewul Égypte moom Tilimsaani siiwewul Égypte
Dimashq la siiwe loolu demal ci téere yi comme Dimashq la siiwe nag te Tilimsaani Kamaaluddin al-Maraghi ba muy nettali daf ne ba ma ñëwee ñu koy coow naan dars yaag nangam ak nangam ma ñëw nag ngir laaj ko lii mooy li am de suhra boobu nga xam ne am na ko fan la ko amee Égypte amu ko Égypte mais ma ngi ko amee fële ca Dimashq foofu la gën a amee atu foofu la gën a amee succès foofu lañ ko gën a xamee foofu lañ ko gën a xamee ka nga doon wax naan saay-saay la ab kàccoor la kooku jàngale na saxiixul Buxaari yi kooku da daan tëral dars kooku nit ñëpp dañ ko fonkoon loolu moo nekk ci téere yi su fekkee da ngaa am ku la nettali leneen ca moom nag c'est bon nga sànni ko te xam ne loolu amul ci taarixam waaw jàppal ne mi ngi gane àdduna 610 mi ngi faatu 690 ñëw na Égypte nag ba muy ñëw Égypte mën naa laa wax kam àndaloon ak kam fa fekk kañ la jóge Égypte mën naa la ko wax ban doomam mu juddoo Égypte mën naa la ko wax kañ la dem Cham mën naa la ko wax kañ la faatoo Cham mën naa la ko wax kon man duñ ma jàngal fan la Tilimsaani nekkoon waaye ba muy jóge Égypte nag boobu Ibnu Taymiya judduwul wala day doog a juddu Tilimsaani xam naa ko Tilimsaani sufiyanke bu mag la xam naa ko Tilimsaani xam naa ko xam naa ay jaar-jaaram xam naa lu borom xam-xam yi wax ci moom ba ci Zahabi ba ci Abu Sana Mahmoud ci taarixam ba ci Ibnu Shakir ci Fawaatul Wafayaat dégg nga ba ci Ibnu Kathir ci Bidaaya wa Nihaaya dégg nga ba ci yeneen téere yépp li ñu wax ci Ibnu Tilimsaani en tant que ab sufiyanke tudd Afifu Diin doomam tudd Shamsuddin Muhammad kooku xam naa ko Kamaaluddin al-Maraghi xawma ko man waaye nag bu kenn nettalee dara ci moom am yeneeni nettali yoo xam ne safaan la nettali kooka la ñuy dàq sànni ci àll ba surtout nag su fekkee ne li téere yi wax ci tarjamaam naan ñëw na barab sàngam bis boobu day fekk kële faatu ba noppi wax ja duñ ko mën a jël waaw wax ja duñ ko mën a jël lamma qadima moom qadima Dimashq la ndax ba muy ñëw Égypte Ibnu Taymiya judduwul moom mën naa ñëw Égypte fekk fa Tilimsaani fekk fa Ibnu Taymiya loolu mënta nekk Dimashq lañ mën a fekkante ndax ñoom ñëpp Dimashq lañ teere ji ñoom ñëpp Dimashq lañ teere ji wax nañ la bi muy ñëw Dimashq 80 et quelque la am léegi nag Tilimsaani laa xam léegi Tilimsaani bala li ma xam ci moom ci mbindam bala nga ko mën a tuumaat safaanu loola da nga may wax lu leer nañ ndax lii mu bind safaanoo naag liñ koy nettalil te am na yeneeni nettali yoo xam ne Ibnu Imaad al-Hanbali nettali na ci Shajaratu Zahab ne ku ñuy wax Burhanuddin al-Kutbi nee na dafa dugg ci maanaam nettali loo xam ne lu am solo la nit ku gëm yàlla nit ku fooyewul yàlla nit ku nekkul ci caaxaan la nettalil benn xikaaye loolu mi ngi ci Shajaratu Zahab wuute naag ñu naan lii wala lee wala laa kon nettali yi nga xam ne borom xam-xam yi sax wax nañ ko ci moom dafa juuyoo ak nettali waxuma la bindam de nettali yi nga xam ne borom xam wax nañ ko ci moom rek kaana imaman baarian fadilan dégg nga xasana al ashra karima al axlaaq lahu xurma wa wajaha xaddasa bi cheyin min saxiixi muslim an ibni salah wa saxaawi léegi ñun la kooku saxiixu muslim yooyu mu doon jàngale fi mu toll daanaka nee na loolu mooy lan kon Tilimsaani laa nekk man Tilimsaani boo ko bëggee tuxalal dara nettalil ko dara benn day fekk loolu nekk ci mbind mi nekku ci mbind yi sax safaanu loola ja nekk ñaareel bi mooy borom xam-xam yeneen yi lañu nettali ci moom ci jukko ju rafet lañu nettali ci moom ci sunna wu lañu nettali ci moom ci yu baax bu ñuy nettali ku ko waxal safaan nag dañ naan wattahamahu fariqun loolu la Zirkili wax ci alam wa nusiba hada rajul ila azami al aqwal loolu la Ibnu Kathir wax amul ku ko wax ne dañ ko daa am lu mu def dañ naan rek am na ñu ko tuumaal waaw tuuma yooyu moom balaa ñu koo jël day fekk mu am lu ko dooleel
tuuma yi nag dafa safaanoog dundam safaanoog mbindam safaanoog nettali borom xam-xam yi ak naka la ko gëstukat di ñëw di ko gis ba cay commentaire. waaw mu nga kon xam naa ne soo yóbbi jéggee ngeen guddee ngeen jéggal ma ko ndax dama si résumé li may delluwaat di wax rek mooy yéen waa tasawuf yi kenn bu mu leen nax xissa bi ñu gëm wahdatul wujud ñoom la concerné ku ko gëm rek yow la xissa bi concerné benn ñaareel bi Ibnu Taymiya moo wax ji docteur Lo da ko bind ci téeréem yoonam nekku ci wax na fam ko fekk it ku ko bëgg demal seeti ko foofu ngeen ñëw ngeen ne wóoluwu leen Ibnu Taymiya da koo sos dafa def nii parce que tuddul ki ko wax loolu moom ba ngeen ko léegi ñu tuddal leen ne Kamaluddin al-Maraghi moo ko wax ngeen toppati kooku muy seen mbokk di sufiyanke waaye moromi sufiyanke mi wax ci moom ay wax yoo xam ne yu baax la ay wax yoo xam ne yu rafet la Suyuti tarjamaan na ko moom Kamaluddin al-Maraghi ci xusnul muhaadara fi taarixi Misra wal Qahira mu doon koo xam ne wax yu rafet moom la wax ci moom muy Kamaluddin al-Maraghi moom niki noonu Hafiz ibn Hajar wax si moom wax yoo xam ne yu rafet la ak yeneen i téere yoo xam ne indiwuma ko ñu wax ci moom wax yoo xam ne yu rafet la wane ne nit ku baax la léegi nag ab nettali boo ko bëggee jam da nga naan boroom daanul wax dëgg wala nga ne moo kiñ ko nettalil seen jokkoo mënul nekk mais bu dee ki nettali bi ku wóor la Ibnu Taymiya ak moom ak Kamaluddin al-Maraghi dajee nañ ndax Ibnu Taymiya nee na moo ma ko waxal Kamaluddin al-Maraghi moom moo wax ne moo yoroon ab téere di jàng si tilmisaani di ko firil mu wax loo xam ne dafa ute ak sharia mu ne ko yow lii nga wax ni dafa ute ak sharia tilmisaani tontu ko lool te kat ndeke toone Modou Kama moom xamu doon bu njëkk de Afifi tilmisaani dafa nekkoon Misra dajee fa Kamaluddin al-Maraghi ñu dajee fa ñoom ñaar ñëpp dañ faa nekkoon kon loolu moom dafa mel ni bi muy dugg ci débat bi moom xamagu doon loolu mu ngoog Ibnu Taymiya moom li ma ko ci wax doy na xanaa bu fekkee ne gëstu bi dafa des tam waaye war naa xam ne Ibnu Taymiya am na téere bu ñu tuddee Muxtasaru Fataawal Misriya boo xam ne Cheikhul Islam Ibnu Taymiya moo ko bind yàgg na Misra Ibnu Taymiya diggante Sham fi nga xam ne fa lañ wax ne Kamaluddin Baytul Maqdis Kamaluddin al-Maraghi fa la nekkoon lu mat fanweeri at foofa moo fi Ibnu Taymiya nekkoon lan moo leen utale yëpp ardu Sham lañ koy wax yëpp ardu Sham la seen suuf la kooku am foofu fanweeri at di mujaawara Kamaluddin al-Maraghi kon kay doo wax mën nañoo daje wala mënuñoo daje loolu jarul wax kon affaire bi des na ci ne nettali bi yéen waa tasawuf yéenu neen yéen a ko moom tegal naa la si nag saxalal la ci téere bii nga xam ne mooy sharh fususul hikam foo xam ne tilmisaani dafay woote wahdatul wujud bu leer naññ te du benn béréb mënoon nañ ko indi ci yeneen i béréb kon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di sant mbokk mi nga xam ne moo doon modéré débat bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Aboubacar ñu ngi lay nuyu baax la ziar waaw ñu ne wàcc de daanoo ci gën a gaaw xam nga dana ko jigam déet waaye daanoo gën a gaaw loolu ma dugal sharhu fususul hikam la waaw tilmisaani moo ko bind moo ko sharh fususul hikam gis nga rëddu xonq woowu ma def soo fa duggee da nga fa fekk mu wax lu garaaw mooy nit yonent yàlla noox yi baleen yàlla alage loola tuddut alag ci am ndox la leen dugal buñ foog ne safara la leen dugal ci am ndox la leen dugal ñu fanaaw daa di xam yàlla subhanahu wa taala bi nga xamee nag ne topp na wax ja wane ne ñoom yàlla la muy mbugalee ak la muy xewalee yëpp benn la fa mu ko daanelee mooy dafa ne wax ji
manees na koo firee aaya bi mimma qati'aatihim ughriqu fa udxilu naaran nee na manees na koo firee aaya bii de su dee ci madhabu tasawuf la waaye nee na bu dee ci ulama yi nag xanaa mooy ñi topp kitaab ak sunna parce que Tilmisaani xam na ne topput kitaab ak sunna su mu ne bu dee ulama yi nag maanaam ulama sharia yi nga xam dañu topp kitaab ak sunna ñoom moom nee na loolu kenn du ko mën a firee mu ne nag moom pour dëggal yii am na ay xasida yoo xam ne ni da ko cee bind def ko ci pour dëggal ne nii la mbir mi demee comme ni ko sëriñam Ibnu Arabi waxee kon mbir maa ngi noonu am naa téere kii nu mu tuddati Tilmisaani téereem yiñ muul am naa leen walillahi alhamdu wal minna. ayca léegi kon Omar Mbaye ma ngi may jàngal nee na xawma woon ci bi may dugg ci débat bi ne Ibnu Afifu Diine Tilmisaani nekkoon na Égypte xawma woon loolu pour ngeen xam ne ci caaxaan la nekk nag lii mënuma ko bind léegi maanaam lii nii ma def nii lii sama gëstu la mën naa koo def PDF wàccee ko ci groupe bi léegi lii ba ma koy gëstu du tey du démb ci guddi itam ba ma koy bind du tey zalla muqiman fi Masr ila sanati 661 ba may wax ne nekk na di jàng ca tarjamaam ne nekk na Égypte ba 661 mu door faa jóge léegi 661 ci la fa jóge dem Dimashq bi doomam juddoo ci la dem Dimashq loolu man kañ laa ko gëstu woon ba koy wax moom mu bëgg maa jàngal ne ma Ibnu Taymiya xamoo woon ne Tilmisaani nekkoon na Égypte gëstu bi dafa des waaw ka gëstu ba des nag mooy kay wax te amul benn téere Tilmisaani boo xam ne mën na caa dellu ne ma nàngam bu fekkee ne waa ji dafa ñëw Égypte dafa ñëw Dimashq te wax nañ ne mi ngi ñëw Dimashq 729 fekk na Ibnu Taymiya mi ñu war a nettali xew-xew bi moom ci boppam faatu na Ibnu Taymiya ci boppam faatu na Ibnu Taymiya ci boppam faatu na muy benn Tilimsaani faatu na su fekkee Dimashq googu mën nañ faa daje su fekkee Égypte lañ war a daje Tilimsaani ba muy jóge Égypte Ibnu Taymiya juddoogul kon fan la ko mën a nettali mbir mi fan la ko mën a nettali mbir mi léegi nag su ma amee xissa am téere ci ban laay jàpp ci xissa bi walla téere bu wér xissa boo xam ne boo toppee silsila yi ci say noonu lay jaar loolu laay wër déedéet damay jàpp ci li Tilimsaani wax te bindu ko te téere bi nekk ak man bépp nettali bu wuuteeg téere bii ma sànni ko te jàppal ne téere bi nag Dimashq la ko doon jàngale téere bi nga xam ne moom la ca nekk moom sharia bu wér la su alxuraan ak sunna loolu Dimashq la ko doon jàngale te Dimashq la faatoo waaw fu mënoon a waxe wàllu wahdatu wujud est-ce que mën nañ ko askan moom mi nga xam ne ca gannaaw loola daana jàngale leneen loo xam ne alxuraan ak sunna la waa ji dafa gëstuwul day saaga léegi nag kum gis nga saaga wax ju ñaaw jum gis rek da koy indi ba xam wér na wala wérul yoonam nekku ci moom day indi lu ñu wax lu ñaaw ci tasawuf loolu lay dajale xaamuusu shataim la loolu moo tax mbir yu mel nii waaye nit ku bind mbindam ma leer dëppoo ak alxuraan ak sunna ñu nettali ko nettali bu dëppoo ak alxuraan sunna nga dem jël nettali ba bàyyi mbind mi yaay naa fekk nag léegi nag mbind mi nga xam ne Omar Mbaye da ko fee wàccee moom daf cee waroon a wax lu leer maanaam nga fekk benn aaya daal koy tafsir ishaar yi loolu du problème parce que moom daa xam naa daa xamul ne am na téere yu bëri yoo xam ne am na téere bu ñuy albahrul madid ibnu ajiba moo ko taalif
tafsir ishaari la maanaam bu tafsiree aay ba pare mën na ko tafsir ci beneen luga suufiya boo xam ne ci wàllu suluk ak yu mel noonu lu koy jëmee te loolu sax du woon munaasabab aaya ba loolu borom xam-xam lañ ca wax ak nangu dañ koy nangoo ak charte ya tax ñuy kii loolu du débat bi tey mimma xati aatihim nga dugal ko ci labak ci fanaaw loolu du problème loolu du dara li garaaw laa xamul mooy lan man moo tax mënuma caa sori léegi nag pour wax la ne ibnu taymiya moom lépp lu mu wax des caa war a teey ibnu taymiya moo wax ci majmuul fatawa ne ibnu arabi moom day tagg yéeféer yi comme xawmu Nuux ak Huud ak yu mel noonu day gotti xaqi yonent yi ku ci mel ne Ibrahima ak Muusa ak Usaan yu mel noonu ci nit yi tasawuf yu baax yi sax daf leen di ŋàññi ku ci mel ne Junayd ak Sahl ibn Abdullahi Tasuri ak nangam ñi nga xam ne tasawuf dañ leen a ŋàññi te comme Xallaaj ak yooyu moom daf leen di tagg yii yëpp nag benn du ci dëgg te am na maa ngi ci futuxaatul makki nag waaw loolu maa ngi koy lancé défi pour après ñu wax ci leneen ca futuxaatul makki waaye man pare naa ci loolu man moom du dëgg gi moom daa am lay yu taxaw ba pare léegi pour wax lan rek waxu Ibnu Taymiyya kenn du ko sukkandiku benn kon nag xam naa ne foofu la ñuy taxawandi ba ñu dajewaat ci beneen liqaa comme daf maa ragaloon ñëwee ma léegi nag man sawar naa ci loolu lool salaamaaleykum wa rahmatullah